أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu àq bu baax te di leen ko baal di ñaan sunu borom boole ñu ak njëggal barkat Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim niñ ko baaxoo defee bés bu nekk ci weeru ramadaan wi ci barab bu tedd bi ci taxawaayu daayira muxaddamatul xidma di dundal weeru koor wi ci waxtu wi ci ay bind fàttalante ay bind ci diine ji ak ci yoon wi noonu ñu ko baaxoo defee bis bu set noonu lañ ko fas yéenee amale tey jii fas yéene seq ak yéen tomb bu am solo ngir jàngat ko fàttalante ko tomb bi ñuy fas yéene waxtaane tey moo di wormay Tuuba baat bi luñ ci jublu ak naka lañ ko war a jëfee wormay Tuuba baat bi lu mu wundu ak naka lañ ko war a jëfee ñu war cee ànd ak mbokk mu tedd ñu ñépp xam ko ci waar wu mel nii te mooy yaatal xam-xam ak jottali ko muy sëriñ Sam Bousso Abdourahmane di boroom xam-xam di liggéeykat bu mag ci waaru xam-xam bokk na ci ay taxawaayam mooy jëf yu mel nii te mooy def ay conférence di leeral ay bind ak ay tomb ci wàllum xam-xam waaye di ab jàngalekat di docteur waaye bokk ci ñi nga xam ne it ñoom ñoo ŋànk daara ju mag bii di complexe bu Sëriñ Muntaxa bii di ci liggéey bu am solo jotaay bi it di jotaay bu mu miin yàgg cee ànd ak daayira muxaddamatul xidma kon moom moo ñuy defal tomb bi tey moo ci dikk ak ay leeral tomb bi muxaddamatul xidma tànn ko ngir ay anam yu bari njariñ yu bari bokk na ci li tax mu tànn ko mooy fàttali ndax fàttali suñu borom moo ñu ko digal te nit dafa bindoo fàtte ak miin moo tax suñu borom bëgg ñuy fàttalante waxtu wu ne waaye bokk ci it li tax muxaddamatul xidma tànn tomb bii ngir waxtaane ko mooy dafa yëg ne murit bu nekk dafa war a xam war may ab sëriñam ak lu aju ci moom ngir mu mën koo sàmm waaye itam participer bu baax a baax ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi daf koo joxe ci sàmm war may dëkk bi mu xam ne li ciy wàllam kon mooy waxtaane ko leeral ko jotli ko ba ñi nga xam ne ñooy dund ci dëkk bi wala ñu fiy dugg ñu mën a xam lan mooy war may dëkk bi ak lu mu wundu waaye itam bokk na ci li tax mu tànn ko mooy joxe bind ndax barab bii nga xam ne fi lay yëngoo moom muxaddamatul xidma barabu jàngukaay la barabu jàngalekaay la kon dafa yëg ne dafa war a joxe bind te bind yooyu bokk na ci li ci gën a farata mooy barab bii ñu nekk ñu xam wormaam ak xàqam ak li mu yàlloo bañ mën ko koo jox kon loolu moo tax muxaddamatul xidma tànn tomb bii ngir waxtaane ko ñu war cee ànd ak sëriñ Sam Bousso Abdourahmane dañ koy bàyyi kon mu ñëw ci waxtaan wi insha allahu taala sëriñ Sam bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kilifa yu tedd yi toog ci jotaay bi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk ak barab bu tedd bi di leen balu àq di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu jaamu yàlla ci weer wi te baaxe nu nu àggale ko te mu nangul nu lépp ñuy
ziyaare suñu kilifa ñun ñëpp di Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te yokk ko wér. di sant bu baax daayiratu muxaddamatul xidma di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey di ko dundale weer wi ci barab bii. di ñaanal jëwriñ ji muy al imam sëriñ Aafiya moom it suñu boroom yàggal ko fi kàttanal ko. di amaat mbégte ci teewaat ci jotaay bi ngir waxtaane tomb bu am solo bi nga xam ne daayira bi tànn nañ ko ngir nu fàttalente ci ngir ñu nafaraat ko, ndax tomb la boo xam ne bu ñuy war di nafar la, bu ñuy war di fàttalente la. ndax ku ne xam na ne dëkk bii di Tuubaa suñ boroom da ko defal ay jagle, defal ko warma. loolu nag doon lu ñu war a xam, war koy bàyyi xel saa bu nekk, war a doxiin wu méngoog warma jooju. loolu nag di ko waxtaane dafay baax, rawatina bu ñu tollee ci jamono joo xam ne ñu bari waxuma la wormay Tuuba waaye jëmmi worma rek lañ sàmmatut. àdduna bi dafa toll foo xam ne ñu bare bari bàyyeetuñ xel dara lu ñuy wormaal. waaw loolu nag ñoom it seeni xalaat ak seeni gisin dañ koy tasaare ci àdduna bi. ñu bari it seen xam-xam ci worma ji ñu war a wormaal dëkk bi seen xam-xam bariwu ci. kon bu ñu nekkee ci waxtu wu mel noonu danay baax ñuy faral di fàttalente li ñu bokk muy wormay dëkk bi nga xam ne dëkk ci xéewal la ci ku ko suñ boroom defal. ku fi ñëw xéewal la ci yow, ku fi dëkk si xéewal la ci yow. xéewal gu nekk nag ci ab jullit war naa xam àqi xéewal ji ko suñ borom defal. kon dëkk ci dëkk bi rek xéewal la joo xam ne ku fi dëkk war nga koo xam, war ngaa doxiin woo xam ne dana méngoog xéewal googu. loolu bokk na ci sant xéewal. kon bu ñu tànnee wax tomb boobu ngir muy Tuubaa, worma ji nga xam ne am na ko, nuñ ko war a déggee ak nuñ ko war a jëfee, loolu dana am solo, ndax mën naa yokk suñu teewlu, mën naa yokk suñu yëg-yëg, mën naa yokk suñu xam. loole danañu dimbale ci ñu xam naka lañ war a nekkee ci barab bi, dana tax ñu mën a sàmm worma jooju, te loolu njariñul àdduna la ak njariñul àllaaxira. ñu bëggoo tënk rekk ci ñetti tomb yoo xam ne bu ci njëkk mooy ñu dellusi ci worma jooju. worma ji cëslaay li nga xam ne am na ko ci diine ji ñu nekk muy lislaam, ñëw ci mag ñi ni ñu xame woon worma jooju ak ni ñu ko bàyyee woon a xel, doog a ñëw nag ci jamono ji ñu toll worma jooju naka lañ ko war a sàmme, naka lañ ko war a bàyyee xel. kon wormay Tuubaa waxtaane ko dafa laaj ñu jiital wormaal barab ak sellaay gu ab barab di am. loolu dafa am cosaan ci diine muy lislaam. lislaam ku ne xam na ne am nay barab yoo xam ne daf koo màggal, daf koo sellal. loolu nag dafa doon sunnatullahi fil ard, mooy yàlla ci boppam ci ak coobareem mooy jël ab dëkk walla barab sellal ko, wormaal ko, ñépp war koo wormaal. loola alquran buñ ci delloo
am na ci junju ndax Seydina Muusa bi ko suñ boroom di wax ak moom bi mu nekkee ci xurwa muy Tuwa nekk ci tuuru Sina muy barab bu suñ boroom sellal da ko wax ne ko fax la alayka innaka bil waadil muqaddasi Tuwa summil say dàll danga nekk ci xurwu sell summil say dàll loolu ñiy tafsir alquran indi nañ ci ay tafasir am na ñoo xam ne bëgguñu koo firee summi ay dàll ji ñu xam day mel ni dañ koy bëgg a firee rek ne mooy waajal yaa ngi fi barab boo xam ne yaa ngi bëgg a dékku ñi ngi lay bëgg a jox loo xam ne war nga koo waajal mooy waaye li ëpp ci mufassiriin yi Ibnu Kasir ak Imam Razi ak ñeneen dañuy wax ne barab ba ci boppam moo sell laaj ku fa nekk am teggin yoo war a àndal moom la ko suñ borom di digal ne ko sàmmonteel ak teggini barab bi ndax barab bi dafa sell faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa kon loolu day jëmmal ne barab suñ borom dana ko sellal ba tax ñu war a sàmmonteeg ay teggin ca barab ba bañ faa soli daal buñ ñëwee ci biir lislaam nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ay barab yoo xam ne dane barab yii barab yu sell la yoo xam ne jar na nit jóg wuti fa ngir jaamu fa yàlla barab yooyu nag nga xam ne day sell ci lislaam boo ko seetloo day am ñetti mbir yoo xam ne wala dana am mbir yu ca nekk yoo xam ne day màndargaal sellaay boobee da koy jëmmal bu ñu seetlee barab yi sell ci lislaam la ca jiitu mooy barab lay doon boo xam ne barabub jaamu yàlla lay doon barab boo xam ne dañ fay jaamoo yàlla ndax boo xoolee barab bi gën a sell ci fi mu ne nii muy kaaba gi nga xam ne ba ko suñ boroom di wàcce néegam bu sell boobu ngir ñu jaamu fa yàlla moo taxoon ndax ba muy wax ak sayidna ibrahima wax ne wa is bawwa'na li ibrahima makaana al bayti allaa tushrik bi shay'a wa tahhir baytiya lit taa'ifina wal qaa'imina war rukka'i sujud dafa mel ne da doon digal sayidna ibrahima ne ko na nga laabal barab bi ndax barab la boo xam ne dañ fi jaamu si yàlla di wër néegub yàlla bi di fi julli di fi sujjóot kon mooy barab la boo xam ne barab bu ñuy jaamoo yàlla kon barab la boo xam ne bu ñu war a laabal la kon barab bu ñuy jaamoo yàlla bokk na ci liy màndargaal ne barab bu sell la barab yooyu yi nga xam ne dafa sell ci lislaam it lu ci baree bari day am xew-xew yu mag yu fa xew yoo xam ne mooy tax mu doon barab yu sell yu tedd yu màgg buñ ko seetee masjidul aqsa bokk na ci barab yi gën a sell ginnaaw baytullahil haram gis nañ masjidul nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci barab yi gën a sell boo xoolee masjidul aqsa nga gis ne sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy yéege di ko rañaane jële ko Makka yóbbu ko baytil maqdis loolu xew-xew bu rëy la ci diine xew-xew bu rëy la ci taarixu diine mën nga ne diine yépp rek ndax xew-xew boo xam ne suñu boroom daf ci doon teral yonente bi alayhi salaatu wassalaam yéegal ko ba fa moom kon barab ba mu ko jaarale ak la fa xew ak yonente ya fa nekk mu jiite leen loolu bokk na ci liy màndargaal barkeel gi suñu boroom barkeel barab boobu boo xoolee masjidu Quba nga xam ne mooy jàkka ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam njëkk tabax niñ koy siyaare mu nekk barab bu sell boo xam ne dañ koy màggal boo ñëwee ci xaaru Xiraa nga xam ne fa lay wax yu njëkk a wàcce
yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa la ko jibril njëkk a feeñoo wàcce ci moom alquran. loola xew-xew lu màgg ba tax na barab booba tey dañ koy warmaal di ko màggal mu nekk barab bu sell ak yeneen barab yoo xam ne loola yu mel noonu am na ca. barab yi nga xam ne dañ koy màggal ci lislaam da nga cay seetluwaat ne barab lay doon yoo xam ne lépp lu ñu fa jaamoo yàlla day ëpp ak pay ëpp tuyaa ba ëpp yool. gis nañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne jàkkaam ji ku ci julli genn julli loola dana wecci junni julli ci yeneen jàkka boo ci génnee almasjidul haram. loola kon day wane ne barab la bu màgg boo xam ne boo fa defee lu baax dañ la koy fulal. kon jël màggal barab sellal ko jox ko worma loolu dafa am cëslaay ci diine. loolu nag bu ñu ko dee jiital mooy dañuy toll jamono joo xam ne ñu baree bari dañoo tàmbuli jëmmi màggal dara wala sellal dara sax dañ koo bëgg a génne far ci diine ji. te loolu mooy ay courant yu bees yoo xam ne dañu bëgg a woyefal lépp loo xam ne rek nit ñi dañ koy màggal di ko warmaal ñu di ko woyefal. kon buñ ñëwee ci dëkk bii di Touba xarasahallahu taala bari na luy màndargaal warma ji ko suñu boroom jox ak jagle gi nga xam ne suñu boroom jox na ko. li koy màndargaal bokk na ci liñ waxoon ne barab mu nekk barabub jaamu yàlla bokk na ca la koy jox orma bokk na ca lay tax mu sell ku ne xam ne ne Tuubaa gii ba ko boroom di sanc jaamu yàlla képp a taxoon mu sanc jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundal sunnaam moo taxoon sëriñ bi ñëw ci dëkk bii. loolu wax na ko fu baree bari wax ne li ko fi taxa nekk mooy jaamu yàlla dundal sunna liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. loolu boo demee ci ay bindam day bari lool luñ koy gis. am na fu muy wax nawaytu ixyaa alfuruudi wassunan fi watani tuuba wa fi daaril minan. yéene naa dundal farata yi ak sunna yi ci sama dëkk bii di Tuuba ak daarul minan. wax ne liman kafaanii binnabil xutuuba nazartu xidmatan nabi fii Tuuba. ngir jëmmi suñu boroom mi nga xam ne moo ma fegal ay musiba ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama nëzër liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk bii di Tuuba. kon moom yéeneem mooy liggéeyal yonent bi yéeneem mooy dundal farata ak sunna. loolu mooy li ko indi ci pàkk bii. wax ne nawaytu an axdimahu fi Tuuba fa anni yakfi sarmadan xutuuba. dama yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk bii di Tuuba ñaan yàlla kon mu fegal ko ay musiba ak i balaa. wax ne urdihi fi Tuuba wa fi daari salaam bi xidmatin li wajhihi tajlu zalaam. dama yéene ci Tuuba ak ci daaru salaam liggéey boo xam ne dafay wuññi ay lëndëm liggéey boo xam ne dana leeral fépp. wax ne bihi sa'altu daf'aka al-xutuuba qabla al-wusuli wahdi bii fii Tuuba. ginnaaw gindi doomu aadama yi ay xettali doomu aadama yi kon moo ko fi indi woon moo tax muy ñaan suñu boroom ne ko na nga gindee ci man ci barab bii di Tuuba. kon loolu benn la ci cëslaay yi nga xam ne day wane ne dëkk bii kat nga xam ne bi ko sëriñ bi sanc jaamu yàlla la ko sance woon. waaye ku gisit yitte jim ci defoon ci di ko wër
ak mag ñim àndaloon yitte jiñ ci defoon ak liñ jànkoonteel biñ koy sanc nga xam ne kon barab la bu sell bu mag bu tedd boo xam ne laaj na fonk ndax dégg nañ ko ba tàyyi bi mu fi ñëw fii dara nekku fi woon àll bu lëndëm la woon wax nañ ne sax bañ xamee fam nekk ndax daana fi nekk kenn du xam fu mu nekk waaye ba mu demee ba gis barab ba bañ xamee fam nekk wax nañ ne mag ña doon dem dañ doon dagg ay car ngir am ay repère ngir bu ñu wàññi ko ndax lëndamaayu ak ñàkk yoon nga xam ne kon fu lëndëm la woon fu néewutoon kon fu neex a nekk barab boo xam ne ay rabi àll fi nekkoon dégg nañ xissab bi muy bind Matlabul Fawzayni te gaynde gi doon dàq ngara gi ba mu ñëw làqatu ci moom kon day wane ne rek barab bu nekkutoon barab bu leer boo xam ne fu neex a nekk la waaye barab bu bari woon ay rabi àll bari ay ndegment bari woon lëndëmoon bari woon ay garab yitte jiñ ci defoon rek day wane kon darajay barab bi sëriñ bi ci boppam waxal na ko boppam ne sama dëkk bee di Touba ñaara tax ma sanc ko daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi ba ma demee ñaar rek laa fa fekk muy winde ak saawo ba wax ja àgg kon ngir wane ne rek nekkutoon barab boo xam ne ci suñuy nattukaay barab bu neex a nekk la woon waaye li ñu waxoon ni dëkk xew-xew yu mag xew na fi ci Touba gi yoo xam ne loolu day wane ni ma waxoon sànq ci ginnaaw ne barab yi màgg ci lislaam da ngay gis ne day nekk barab bu jaamu yàlla waaye day nekk barab boo xam ne it léeg-léeg ay xew-xew yu màgg dafay xew loola ay xew-xew yu màgg dafay xew Tuubaa gii nag jàpp naa ne xew-xew gënta rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu fi Sëriñ Tuubaa ci Daaru Xuddoos gii maanaam loolu jàpp naa ne ku xam naa nit ñi dañ koy da ngay romb rek lu tax lu toll noonu waaye fi ne da nga mën ngay romb Daaru Xuddoos di dem ci sa xel sax du teewlu loolu lu réyee noonu kon loolu bokk na ci li nga xam ne ku fi nekk war ngaa bàyyi xel ne barab boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na fa sëriñ bi loolu dégg nañ ko ba tàyyi ci xalwa bi mu defoon ci Daaru Xuddoos gi waaye am na bayit woo xam ne lam cay wax yaqini ilal jannaati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu kon barab boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk si na ko fi seet si ko fi kon loolu xew-xew la yu màgg yoo xam ne bokk na ci liy gën a jëmmal sellaayu barab bi ak màggaayu barab bi ak wormay barab bi loolu boo ci dollee moom ci boppam ñaan yi nga xam ne ñaan na ko ci dëkk bi nga xam ne moom foo wëlbatiku rek gis lim ci ñaan rawatina boo duggee ci Matlabul Fawzayni nga xam ne ñun ñépp miin nañ ko lim ci ñaan gis nañ ko loolu day wane ne kon dëkk bii kat nga xam ne sëriñ bi mu fi ñaan da nga ciy gisaale yitte ju kawe ci ñaan gi mu fi doon ñaan nga xam ne di fi ñaan boobu fu dara nekkul ngay ñaan waxfir li man banaw bina ahar rafian waaye boo gisee barab yu bari sëriñ bi dafay tudd Tuubaa di fa ñaan wajal ilahi maskani Tuubaa abad mislasmiha bi jaahi gayri man abad di ko wax ne wattantani yaa xaafisi fi Tuubaa fal takfiha shurura wal xutuuba yow yaa ma dëkkal fii ci Tuubaa kon loola it dëkk gi mu fi dëkk tànnuk suñu boroom la moo tax mu ne ko wattantani yaa xaafisi fi Tuubaa fal takfiha shurura wal xutuuba wax na ko yaa ma fi dëkkal fekk ba fekk teraanga kon nag xéewal yi nanga ko yàlla na nga ko yokk yàlla na nga ko dolli wala tazal mukrimana fi Tuuba wa gayriha kassir lana alxububa ak yeneen ñaan yu bari yoo xam ne boo demee ci Matlabul Fawzayni da nga ko fekk muy ñaan suñu boroom musal dëkk bi ci ay balaa defal ko dund gu teey ñam wu teey
ak naan gu teey wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha di ko ñaan suñu boroom aaral ko worma ji waj'al xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kafilan daamina di ko ñaan fu xéewal nekk ci àdduna suñu boroom wammat xéewal googee indil ko ci dëkk bii wajbu laha al xayra min al jihaati as-sitti wakfiha an il afaati ak yeneen ñaan yu bari wal tajcalanha zaata limtilaa'i nuuran wa rahmatan bila intihaa'i wajcalhu ya rabbi ahaba maskani fi ardina laka walil maaxissani muy ñaan yu baree bari yoo xam ne loolu rekk doy na ñaan yooyu mu ñaan ci suñu boroom xam nañ ne sëriñ bi li mu ñaan suñu boroom may na ko kon loola na ñaan yooyu rek doy na kon barab bii am ak jagleeg boppam gu bokkut ak yeneen barab ci kaw suuf nga boole ci nag li fi nekk moom ci boppam mu tànn fii nekk fi taalibeem yu mag yi di nit yàlla di barab boo xam ne ay awliya rekk a fi nekk wala awliya yu baree fi nekk loolu bokk na ci li nga xam ne day wane rek sellaayu barab bi nga xam ne boo xoolee sëñ Ibrahima Jóob Machari yi am na fu muy waxe ne xubbul xadimi allazi tuubaahu maymuna ansa fuaadi hawa suda wa maymuna di wax ne bëgg sëriñ bii nga xam ne dëkkam bii di Tuubaa dafa barkeel dëkk bu barkeel la kon gis nga mag ñi moom xamoon nañ barkeelu dëkk bi bokk na ci lim ci wax muy barab la boo xam ne barabu ay waliyu ñoo fi nekk mu ne tuuba liman zaara ma'wal awliya tuuba is fadluha fadlu daarin zaanaha tuuba texe daal ñeel na képp koo xam ne ziyaare ne barab bii nga xam ne barabu ay waliyu la muy tuuba kon yooyu day wane ne kat dëkk bii am nag jagle ko suñ boroom defal ndax loolu mu am néew na dëkk yoo xam ne boole nga ko moo taxoon nag mag ñi ci boppam xamoon war may dëkk bi doon ko sàmm loolu mooy tombam ñaareel bi muy mag ñi ni ñu xamee woon war may dëkk bi doon ko sàmm ndax mag ñi dañoo xamoon sëriñ bi bëgg gi mu bëggoon Tuubaa waaw sëriñ Tuubaa mag ñi xamoon nañ ni mu bëggee woon Tuubaa te bëgg googu sëriñ bi am na ñaar yum ci wax benn bi sëñ Moodu Xari moo ko nettali ndax bokk na ci lim bëggee Tuubaa mooy dëkk bi ci boppam dafa tànn sëriñ bi ndax day pàkk boo xam ne day pàkk bu sell boo xam ne nit yàlla yi yu bari dañ ko doon sàkku nee na suñ boroom sàkku ci pàkk bi mu tànn ci kilifa yooyu wali yooyu doon ko bëgg nee na dëkk barab bi tànnal ma boppam kon loolu bokk na ci li tax mu bëgg loolu nett la boo xam ne sëñ Moodu Xari radiyallahu taala anhu di imam ju maandu sëñ Moodu Xari Buso ñu bari xam nañ ko waaye waxaat na ne bokk na ci li tax mu bëgg Tuubaa bëggiin woo xam ne bëgg ko beneen bëgg gu raw gu mu bëgg beneen pàkk muy Tuubaa ak Daaru Salaam loola sëñ Basiiru indi na ko ci Minanul Baaxil Xadiim mu wax ne sabab bi tax ma bëgg Tuubaa bëggeel gu raw Tuubaa ak Daaru Salaam la ko boole bëggeel gu raw beneen dëkk mooy pas-pas bi ma am ci sanc ko muy pas-pas bu dëggu nga xam ne bu sell la boo xam ne ngir jaamu yàlla rekk la ak dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne sëncu ma ko ngir dama fiy dabu ay cosaan samay cosaan dañ fee nekkoon ma ñëw fii ngir dabu si loolu sëncu ko ngir day barab bu naat buñ mën a sàmme wala barab boo xam ne buñ mën a bayee la noonu la ko sëñ Basiiru waxe ci Minan wax ne inna sababa mahabbati li Tuuba wa daari salaam akthara min gayrihima yakmunu fi sidqi al iradati allati dafaatni ila binaiha ma rajactu fiha li aslin saabiqin wala lirtiyaadi mazracin wala mar'a
wa innama hiya li ibadati llahi waxdahu an iznin minhu taala waxtiya ca loolee kat ndigalul suñu boroom la akuk tànnam. bëgg gi mu ko bëgg wax nañ ne bi mu jógee ci yéen ñu di ko yóbbu njaareem xam ngeen ne fii la jaar, dañuy wax ne sax soriwul fii barab bi jullikaay bi nekk. wax nañu bi mu jubee dëkk bi dafa jël kaala gi muur ko ci kanam gi ndax nanguwu ko xool ba mu weesu ko, bañ ne ko weesu nañ ko mu doog a muri daal ne ndaw barab bu ma miinoon. ndax xam ngeen ne bi mu fi génnee 1895 jaaraatu fi ñëwaatu fi, waaye bëgg gi mu ko bëggoon loola dalay fàttali rek yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ba mu génnee di gàddaay wax ju daw yaram jam waxoon jàkkaarloog Màkka ne ko ndaw dëkk bu sell, ndaw dëkk bu teey, ndaw dëkk bu ma bëgg, ne ko bu fekkoon ne sama nit ñi génnewuñ ma duma dëkk beneen barab budul ci yow, duma dëkk feneen fudul fi yow. mu ne maa atyabaki min baladin wa ahabbaki ilayya walaw la anna qawmi axrajuni minka ma sakantu gayraki. am na beneen riwaaya boo xam ne dafa waat wax ne giñ naa ci yàlla ne yow yaay ngën ji suuf ci kaw, yaay ngën ji suuf yi, suuf si yàlla sépp yaa ci gën, yow laa gën a sopp, yow la yàlla gën a sopp, buñ ma génnee wutoon du ma génn. kon loola xaw naa màndaxeek sëriñ bi ni mu bëggee woon Tuubaa. xam gi mag ñi xamoon bëggu Tuubaa ni mu ko bëggee woon bi muy nekk njaareem wax nañ ne dañ ci daan dàkk sax lu ko neex ci tudd tur wi rek, ba mag ñi buñ daan joyanti aw sàkket sax wala lu ni mel dañ naan joyantil mu jëm wetu Tuubaa, nga xam baat boobu su ko sëñ bi mosaa dégg day muuñ. waaw na jëm wetu Tuubaa. wax nañ ne ku ko mosaa nuyu bu fekkee ne ku jógee Tuubaa la, saa bu nekk waa dëkk bu sell ba nuyu nañ la, sëñ bi da koy joxaat loxo, da koy gën a yëg, gën koo fonk ngir bëgg gu mu bëggun Tuubaa. xam ngeen ne nekk gi mu nekkoon résidence surveillée tax na bokk na ci li taxoon ñëwu fi. am na yoon woo xam sax wax nañ ne ñëw na bu Xuru Mbàkke waaye daal yëg si wut. waaw bi fi sëñ Mor Jaara bàyyi ko it xam ngeen ne amoon na waajoon na, waaye zuruf yi mu nekkoon ak condition yi mu nekkoon tax na yëg si wut. kon bëggoon na barab bi lool ba mag ñi xamoon ko, moo tax mag ñi it fonkoon dëkk bi lool, ormaaloon ko lool. wax nañ ne ñi fi njëkk a nekk nga xam ne booba mën nañoo wax ne ñeenti kër yi mu fi sañcoon muy Tuubaa booba mooy fii barab bii ak Daarul Quddus ak Daarul Rahmaan muy kër naar yi, kër Sëñ Suhaybu ak Daarul Minan. wax nañ ne barab yooyu ñoom mag ñi daanaka bu ñu fa daan dem dañuy taqookum jàpp, ndax rek jàppe ko daanaka jàkka di fa jaamu yàlla, duñ fa def wala waxtaane lenn lu dul rek lu jëm ci suñu borom subhanahu wa taala, ndax li sëñ bi ñaanu waj'al buyuti kullaha masajida. ñi fi njëkk a nekk mel ne sëñ Amsatu Jaxate, ñoom sëñ Masamba ridwanullahi taala alayhim, sëñ Mor Roqaya Buso, ñu ni mel, nga xam ne ñoom ñi njëkk a dëkk fii ci barab bi wax nañ ne noonu lañ bàyyee woon xel dëkk bi. mag ñi fonk gi ñu fonkoon Tuubaa am na ci sax ñoo xam ne daawuñ fi soli dàll, ci mag ñi daawuñ fi soli dàll ndax fonk ko. am na fi ñoo xam ne bu ñu soxlaa yàbbi lor sax daawuñ ko fi yàbbi, rawatina li wër barab bi dañ ko daan jaral na leen def ko ci seen kaala wala feneen ba génn, waaye seen xel xalaatul di fi yàbbi lor ngir fonk barab bi ak wormaal ko. waaw ba am na ci mag ñu yàggut sax ñoo xam ne xam nañ ci ñoom loolu ñàkk a soli daal ci dëkk bi. bu ñu xoolee njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñi ko fi wuutu ñoom ñépp gis nañ ci ñoom worma ji joxoon Tuubaa. Sëñ Modou Moustapha daana faral di wax ne def lu baax
fu ne la baaxe waaye Tuubaa la gën a sakkane wax nañ ne Cheikh Abdou Khadir radiallahu taala anhuma mos na koy tàggu si di dem doon na ko tàggu di dem barab waaye ne ko dinaa si mu ne ko mat na ko de ndax def lu baax fu ne la baaxe waaye defe ko Tuubaa moo gën a sakkan wax nañ loolu Cheikh Abdou Khadir radiallahu anhu daana ko bàyyi xel ba bu masaa di woori ngàtt nga sax day ñëw Tuubaa woore ko fi ndax li ñu doon wax ne barab bu sell la nga fay def ci jaamu yàlla daf koy gën a da koy ful te kon jaamu yàlla fii la gën a sakkane Cheikh Amadou Fadil ku ne xamoon na moom it soññee gi mu daan soññee ci wormaal dëkk bi am na wax xutba boo xam ne bisub loolu suñu rajo Jaay nee na ma waajuram moo ko nettali moo ko fekkee comme nii ñuy def bis bu njëkk ci bu weeri feeñee moo jiite julli gee bam noppee nag wax ak mbooloo mi waxtaan wu yaatu waaye bokk na ci lam leen wax barab bii barab bu sëriñ bi fonk la muy Tuubaa gii leen barab bu sëriñ bi fonk la ñi fi nekk it ay tànneef lañ waaye war nañoo xam ne war ngeen a xam ne kon ay seetu ngeen seetu mu ne seetu nag dafa war a moytu gàkk-gàkk seetu kon ñi fi daje ay tànn dañu maanaam ku fi ñëw rek day mel ne tànnee fukk suñu borom a tax nga ñëw fi ku fi nekk it seetu nga mu ne nit waaye dina jóge réew taax bàyyi fa xar géppeñ muy li ñuy tudde pantalon léegi yam daan sol wut ci suñ ndima yi ñawlu ci ak suñ tuba yi nee na bu ñëwee fi nekkee ab diir bu doxee ba gis ku sol xar géppiñ gu mel ne gam bàyyi woon day laajte xanaa kii gan la fi ñu ne ko day jàpp ne kii gan la ne man ñu ne ko kii de du fi gan mu ne kon kay bu ëllëgee bu may ñëwaat dinaa indaale sama tubay ji nee na nit dana bàyyi réew taax bàyyi fa mbaxana mi am baar mooy li ñuy tudde kap ñun nee na bu ñëwee sol suñ laafa yi ñi sol waaye bu doxee tuuti gis ku ko sol day laajte xanaa kii gan la ne man ñu ne ko kii kay du fi gan mu ne kon kay bu ma demee bu ëllëgee mën na maa indiwaat kon loolee Cheikh Amadou Fadil doon wax mu teg ca ne nag ne li ko waral mooy gàkk-gàkk seetu nee na seetu mooy ku ñuy xool ci moom war a roy ci moom seetu nag lu ca taq ku taxaw ci kanam seetu ba di seetu da nga ko gis kon ku fi nekk nekkiin woo xam ne méngoowut ak barab bi day fés te loolu yàgg nañ ko dégg ñoo xam ne bu ñu war a ñëw Tuubaa yu baree bari yuñ baaxoo def dañ koy bàyyi yuñ baaxoo sol dañ koo bàyyi waaye léeg-léeg ñu ñëw fi di dox ba gis lañ bàyyi woon gis ko ci dëkk bi ñoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi di ko def kon loolu Cheikh Amadou Fadil soññee woon na ci bàyyiloo woon ci xel ñi dëkk ci dëkk bi xam ne ay seetu lañ kon ñoo war a gën a wormaal barab bi ndax dañuy roy ci ñoom ndax yow mi ñuy fekk si boo wormaalut ka lay fekk si mën naa am bu yàggee mu jàpp ne moom mën naa def ni yow Cheikh Abdoul Ahad moom ku ne xam na taxawaay bi mu amoon ci wormay Tuuba ku ne xam na ni mu doon wootee ngir murit yi ñëw dëkk si Tuuba ni mu ci doon soññee ak yam ca doon wax yépp fàttewuñu ko waaye gis nañ jéego yim ci def moom ci jëmmal sàmm ormay dëkk bi ba taxoon mu bindoon yoo xam ne jaaduwul ci dëkk bi dem ci njabootuk sëriñ bi ñépp ku ci nekk siñe ci mu wax ci kilifa yi yor réew mi ngir loola kenn du ko def Tuuba néew na ab dëkk booy gis ci àdduna fi mu ne nii boo xam ne kenn du fa jaay cigarette walla nga di ko jëfandikoo ñu di ko gis kenn du fa jaay am ñoll walla nga di ko jëfandikoo ñu di ko gis
kenn du fa def yu baree bari yoo xam ne tey jamono yam ko doon teree sax adduna bu dañoo jaaxle woon ndax loolu naka lañ ko mën a tere ci dëkk waaye dem nañ ba tey ba gis ne lam doon tere muy cigarette far adduna bépp ñu ngi koy tere léegi fépp foo xam ne ay mbooloo danañ fay daje rek tere nañ ko fa aéroport yeeg fu ne avion yeeg lépp tere nañ ko fi léegi kon moom gisoon na ne kon lii lu baaxut la moom mu teeloona mu jiitu woon jamonoom léegi barab buñ koy defee it dañ koy ber wutal leen ku ko bëgg a def dugg ca ruq booba defee ko foofu kon Cheikh Abdul Ahad bari na lu méngoo wutoo nag war may dëkk bi muy jóg jële ko fi waaye teg yoon yoo xam ne dootu fi mën a dellu seeti muy liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la ci wàll yu bari nag bari na loo xam ne moom ku ne ñi nekkoon ci dëkk bi xëy na ñi xaw a gën a jëm mag léeg-léeg ñu di ko nettali xëy na am na loo xam ne doog waaye géew yi ñu daan géew ci penc mi rek ak yi ci daan xew yooyu yëpp gis nga ba mu ñëwee da ko fee jëlee ndax nekkutoo loo xam ne méngoo na ak war may dëkk bi kon a xam ne ne Cheikh Abdul Xaadir radiallahu taala anhum ajmain bari na luñ daan def lu méngoo wut ak njàngalem sëriñ bi méngoo wut ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam tasaaroo woon fi lool moo fexe ba loolu lépp amatu fi jële ko fi ndax xam na ne lii dëpp wut ak war may dëkk bi mu tereelu ko ci yoo xam yu bari xam nañ ko daan wër jumaa ji ak ay yu bari yuñ daan def yoo xam ne moom moo jóg wax ne lii dañ ko fi jële boo ko toppee sëriñ Saaliw bi mu toogee ku ne gis na dégg na yi nga xam ne tere woon na ko sëñ Sidi Moxtaar sëñ Muhammadul Amin kenn ku nekk ci ñi nga xam ne nekk nañ xalifa sëriñ Tuubaa bokk defoon nañ ci seen yitte mooy dëkk bi ñu sàmm orma ji ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te yokk ak wéram moom daanaka discours bu mu def te soññeewut ci ñu góorgóorlu ci sàmm ormay dëkk bi néew na lu ko yitteel la lu ko ñor la ci anam yu bari anam yu wuute la koy waxe ca bu koy wax da ngay xam ñor gi mu ko ñor ak yitteel gi mu ko yitteel boo delloo tax ci discours bi mu njëkk a def daanaka nga xam ne dañ ko bind mu dajale jaboot gépp muy discours boo xam ne bu yaatu bokk na ca lam ca wax ne maa ngi leen di dénk ngeen sàmm ormay dëkk bii te taqoog lépp loo xam ne man taqoog loo xam ne moo fi yàlla ci ay teggin ak i doxalin ni nga xam ne ñi ma jiitu muy mag ñu baax ñi ma jiitu noonu lañ ko daan feddlee gis nga moom daa xam ne ñi ko fi jiitu dañ ko doon feddli mu ñëw feddliwaat ko ne maa ngi fàttali ñépp ñu moytu lépp loo xam ne yellul ci ku dëkk ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nañ xër lool ci bañ a xotti ormay dëkk bi sell gim sell ñu bañ a def lenn loo xam ne dana ci la yàq dara nañ moytandiku mboolem xeeti poy yi mboolem xeeti caaxaan yi mboolem xeeti puukaréewu ak di xuus ci mbirum àdduna ak di ci ëpplente rek di ci rawante rek kon discours loolu ma ngi ko wax ci discours bi nga xam ne ci yim njëkk a def la bokk wax ne dalika man yu'azzim sha'a'ira allahi fa innaha min taqwal qulub fa man yu'azzim hurumatullahi fa huwa xayrun la waaye mu teg ci nag ne lii ma wax nag ab dénkaane la waaye képp koo xam ne def na la ko soob rek dina dajeeg lu ko naqari mu ne man faala ma sha'a laqiya ma saa kon loola day wane rek ne mag ñi ñu bàyyi woon xel ormay dëkk bi lañ ba bu yàggul ñi dëkk ci dëkk bi sax ñi ci ëpp ñi ngi bàyyi xel orma ji ba nga xam ne xalaatuñ woon ay jamono jigéen di génn di dox ci mbedd yi sax ca muurul boppam waaw jigéen dox ci mbedd yi te muurul boppam kon loolu ab fàttali la rek ci orma ji ni nga xam ne noonu la ko mag ñi bàyyi woon xel noonu lañ ko doon sàmmee kon buñ ñëwee tey nun ci jamono ji ñu toll naka lañ war a jëfee ndigal loolu ndigal yooyu nga xam ne ci sëriñ ba ci Cheikh Mouhamad Mountakha ñi ngi ñu koy digal di ñu ko fàttali yan yoon lañ war a mën a jaar ba sàmm ormay dëkk bi
kon loolu mooy tomb bu mujj bi. sàmm ormay dëkk bi dafa waxtu wu nekk lañ ci war a gën a taxaw waaye waxtu wi ci raw ndax dafa bari yoo xam ne bu ma ko mënee tudde ay défi la yu nekk ci kanam dëkk bi, ay yu yees la yoo xam ne jamono yi weesu woon xamuñu ko woon sax, ay soppiku yu gaaw yoo xam ne mi ngi am ci àdduna bi yépp, soppiku yi di ñëw ba ci dëkk bi. bu ñu tolloo jamono ñooñu nag ci la xir ci sàmm orma ji di gën a feddali ko. ku ne xam na ne dëkk bi ci wàllu mbooloo yokk na fi yokk bu gaaw, loolu défi démographique la, yokk bu gaaw a gaaw boo xam ne ndax dëkk boo xam ne biñ ko sañceeg léegi am na yu ko fi mag fuuf, waaye bu ñuy lim dëkk yi gën a ëpp mbooloo ci Sénégal buñ ne capital bi bu weesoo moom lañ ciy teg. ca sax recensement yu mujj yi nga xam ne 2023 bii la, lim génne mooy département Mbacké moo ëpp ay nit ci Sénégal. ci yaakaar naa ne bu ñu waxee département Mbacké dëkkub Touba bu ëppee ay nit ci Sénégal ba département Dakar sax moo ko ëpp mbooloo ci li recensement yi génne, loolu koy moo ne Touba moo tax. kon Touba ci wàllu mbooloo nag mu toll noonu kon fu ñu nekk ca bari lu ko waral, bari ñu jóge feneen ñëw, muy dëkk boo xam ne ñu bari dañ fi ñëw ci li leen fi indi wuute. waaw lii indi nit ñi ci Touba dafa wuute, ndax Sëriñ Touba sëñ bi teeloon na ko wax ne ñaara ma fi fekk, kuy wut yàlla ak kuy wut adduna di bu boo yàlla. nee na ñaar ba mu ne fi jàng ñaara ko fi fekk, kuy wut yàlla ak kuy wut adduna di bu boo yàlla. waaw moo xam ne kii wut yàlla moo ñoom ñaar kenn jaaxaluma ci, ndax kii wut yàlla naa ko teg ci yoon wax ne bu ko wàccu dana dem ba àgg ci suñu borom. kii wut adduna it dañ ko jox adduna ba mu xam ne soxlawuñ ci dara, waaye yowmal xiyaam bu ñu demee yàlla na ci yàlla musal lu ma fa am mu néew a bari bu mu ci def xelam, ndax moom la ko taxoon a jóg mooy adduna te jox naa ko yàlla buñ bokk ci ñooñ. kon dëkk bi dafa yokku, dafa rëy, mbooloo nag fu ñu daje lu nekk xam nga ne day nekk ca biir. waaw rawatina mbooloo yoo xam ne mën naa am ñoo xam ne sax yaroowuñ fi, waaye feneen lañ yoroon yeneen aada ak weneen doxalin. loolu kon ab défi la boo xam ne ci yi ñuy war a bàyyi xel la bokk. mu doon dëkk boo xam ne tey ndaw ñi ak waxambaane yi ñoo ëpp fuuf mag ñi, te xam nga ne sàmm orma yi mag ñi ñoo ci gën a, ndax ñoo ko gën a xam, ñoo ko gën a bàyyi xel. ca bu ñu xoolee Touba li fa ëpp ca loolu moom Sénégal gépp la, recensement yi wane na ko ne li ëpp ci population bi ay ndaw lañ, fukki at ak juróom ba jëm ñaar fukki at ak juróom ñoo gën a bari. kon loolu nag fu mu nekk kon xam ngeen ne dana am ay jafe-jafe yu baree bari ci seenu nekkin. waaye it ci wàllu koom-koom day dëkk boo xam ne dëkkub xéewal la, sëñ bi ñaan na fi ay xéewal, waaye bari na ñoo xam ne mbirum koom-koom da leen a yitteel lool, jiital leen ba tax na lu baree bari duñ ko bàyyi xel ci liñ war a sàmmoonteel ci dëkk bi. la ñuy jiital rek mooy nuñ def ba am. loolu bari na lool. waaye bokk na ci li nga xam ne lu yees la te war a tax ñu gën a bàyyi xel ormay dëkk bi mooy nii jamono ubbeekoo ci wàllu technologie yu bees yi nga xam ne léegi fenn fu nekk la nit di nekk di jàllale ay wax ak i nataal, adduna bi ubbeeku, ay xalaat di jóge fu ne di ñëw ba ci dëkk bi. ca xalaat yooyu di ñëw am na ci xalaat yoo xam ne du xalaat yu baax, du xalaat yu gëm diine, du xalaat yoo xam ne sax nangu na ne orma am na. ku ne xam na ne am na ci adduna bi ñoo xam ne dañoo jàpp ne amul lenn lu ñu war a wormal. loolu am na ca ñu am doole, am alal di jëfandikoo nag jumtukaay yooyu ngir kenn dootu wormaalati kenn dootu wormaalati dara. loolu am na ñoo xam ne ñoo noonu lañ bëgg àdduna tëdd, ndax ñoo dañoo yegg foofa ca bëgg na ñëpp yegg foofa. am na ñoo xam ne wormaalatuñ dara. kon yooyu yëpp ay défi lañ ko jàppe, maanaam luy dëkk bi la ak ñi dëkk ci dëkk bi war a tax ñu gën a bàyyi xel worma ji nga xam ne moom la Touba am ak nuñ ko war a sàmme. niñ ko war a sàmme nag
mën na nga ko wax ci ñaari anam gu njëkk gi boo ko bëggoon a tënk ci kenn ku nekk la war ci li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi nga góor-góorlu ci sa kem kàttan li fi sëriñ bi bëggul nga moytu ko nga xam ne loolu moom kenn ku nekk yow ci sa bopp daf laa war ca li sëriñ bi bëgg nekkul lu ñuy jeex moom waxal na ko boppam bind na ko wax na ko yar na ci ñim àndaloon Tuubaa gii li taxoon mu sanc ko mooy xam-xam jaamu yàlla liggéey jikko yu rafet loolu boo demee ci Matlabul Fawzayni loolu ngay gis mu di ko fa ñaan ci barab yu baree bari kon ku fi nekk li war a gën a doon sa yitte mooy li nga war a xam ci sa diine ak ci sa àdduna nga xam ko waaye lii war a gën a doon sa yitte mooy jaamu yàlla boo gisee kilifa yi xam gi ñu xam ne jaamu yàlla li sëriñ bi gënoon a bëgg ci dëkk bi la moo tax gis nga ni ñu fonke ay jàkka ni ñu fonke tabax ay jàkka dëkk bi li fi nekk ci ay jàkka defe naa ne Muqaddamatul Xidma buñ joxoon chiffre bi mu àgg fi mu ne nii ci jumaa yu ñuy jullee ajjuma ak yeneen jàkka lim bu baree bari kon loolu ngir wane ne ba dëkk bii dëkkub jaamu yàlla la kon ku fi nekk war ngaa bàyyi xel jaamu yàlla googu ni mu baree jàkka noonu la war a baree ñuy dem ca jàkka ya waaw noonu la bare ay daara ndax dëkk bi dëkkub jàng la dëkkub xam-xam la ndax bu ñuy lim daara yi dañuy lim ne war naa àgg ci 2,000 wala 2,000 yu tegal ci ay daara kon loolu mooy li nga xam ne kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu ci wàllu xam wàllu jàng waaye wàllu jaamu yàlla waaye jikko yu rafet wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi xilmu jooju dafa ëmb junju mboolem xeeti jikko yu rafet yi loolu mu fi bëgg loolu la fi ñaane li nga xam ne bëggu ko fi muy tooñ muy jalgati muy caaxaan muy fo muy nekk ci lu amul njariñ muy mboolem xeeti mooy yàlla yi sëriñ bi ñaan na suñ borom musal ko ci dëkk bii ci boo demee ci Matlabul Fawzayni kon kenn ku nekk li jiitu mooy kenn ku nekk yëg ne barab bii ma nekk day ngir wormaal ko dama war a nekk ci li boroom barab bi bëgg te mooy li suñu boroom subhanahu wa taala bëgg mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale mooy xam sa diine di jaamu yàlla di liggéey am ay teggin am jikko yu rafet ba noppi di xidma maanaam la ngay liggéey nga mën cee jariñ jullit ñi nga mën cee jariñ doomu aadama yi loolu mën naa doon ab tënk waaye bu ñu bëggoon a ñëw détaillé mooy dëkk bi dafa am lu fi nekk ci biir dëkk bi lenn lu nekk am war ma jum laaj dëkk bi ay kilifaa ngi fi ñu war leen a warmaal war a dégg seeni ndigal di moytu seeni tere di leen warmaal war ma jooju dañuy dem ba muy bëgg a manqué lool daanaka niñ daan wormaale kilifa jotaay boo dem may leen sëñ beeg noppi leen jeeg jekki leen ji ci liñ gënoon a xame taalibe yi mooy wormaal sa kilifa wane ci moom ay teggin loola dañ ko war a gën a yokk dañ ko war a gën a sàmm dañ ko war a bën a bàyyi xel ndax mënoo wormaal dëkk bi te doo wormaal kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay dëkk bi kon li jiitu ci wormaal kilifa yi nga xam ne déglu seeni ndigal moytu seeni tere jëflanteeg ñoom ci ay teggin yi nga xam ne moom la laaj waaye ku ne xam ne dëkk bi ay jàkkaa ngi fi barab yu ñuy ziyaare ngi fi bokk na ci wormaal dëkk bi jàkka yooyu ak barab yooyu ñuy ziyaare ñu wormaal leen nuñ leen di wormaale mooy jàkka bokk na ci wormaal ko dundal jàkka nag ñaari anam la dundalu di fa julli di fa jaamu yàlla di fa jàng alquran di fa jàngale xam-xam waaye di ko seetal di fa def la nga xam ne mooy tax mu ña fay jullee duñu sonn mooy kon dundal ko ci wàllu
jaamu yàlla waaye jullal ci wàllu defar ko dugal ci wàllu saytu ko nos ko ba nga xam ne la tax jàkka jóg loola danañ ko man ni mu gën a jekke te loolu lu yitteel suñu kilifa yi la loolu ñu di ci ndokkeel Muxaddamatul Xidma nga xam ne ñoom loolu moo leen tax a jóg mooy barab bii nga xam ne mën nañ ne mooy barab bii maanaam bi jiitu ci bu ñu war a wormaal ci Tuubaa ak yi ni mel ñuy saytu barab boobu ndax dafa bokk ci wormaal barab mooy teggin yamu laaj nga xam ko tënku ca teggin yooya loolu mooy wormaal barab waaw teggin yim laaj ci nañ fay nekkee lañ fa wërta def lañ fa war a moytu nañ fa war a moytoo jaxasoo loolu lépp gis nañ waa Muxaddamatul Xidma di ci góorgóorlu ca loolu tënku ci mooy wormaal barab bi da nga gis ay yoo xam ne ñàkk a xam war may barab bi moo tax nit di ko def am na ñoo xam ne buñ ñëwee ngir ñu war a teewlu ziyaare ñaan jox addiya ki ngay ziyaare wala ñi ngay ziyaare ba noppi ñaanal sa bopp teewlu suñu boroom dañuy ñëw di filmer seen bopp di def loo xam ne méngoowut ak barab bi waaye rawatina nag buñ demee ba yegg fañ jëm di ko monter di ca boole am tëgg ak lu ne ñu boole ko ci loolu moom lu ñàkke war ma barab bi la loolu lu mat a bàyyi xel la waaw lu ne dañ ko ciy jéem waaye nit ki na muy def ba film boppam Muxaddamatul Xidma mënuñu ku nekk ñu wut ku dend ak yow nit ñi ñoo war a xam barab bi lim laaj ñu sàmm ko waaye ñëw fexe ba filmer sa bopp ci biir barab bi wala ci jumaa ji dem ba àgg sa kër def ko ci sa page boole ci ay way wala boole ci ay tëgg wala yooyu loolu lu mat a bàyyi xel la bokkul ci warmaal dëkk bi bokkul ci warmaal kon barab yi ñuy ziyaare ku ñëw ba Tuubaa nga xam fi ñu war a ziyaare war faa sàkku tuyaa war faa sàkku ñaan war faa barkeeloo loolu nit ki da ko war a xam waaye léeg-léeg nga ñëw dem foo xam ne mën naa am bokkut ak barab bu ñu war a sax ziyaare wala barab lu ñu war a barkeeloo nga jël ko di ko barkeeloo moo tax nit ki dafa war a xam am na barab yoo xam ne kilifa yi li fi mat a barkeeloo defar nañ ko xam nañ ko ku ñëw fii da nga dem aynu rahmati li ci Sëriñ Tuubaa wax Cheikh Abdoul Ahad defar ko mais am na fi yenn léeg-léeg ay nit nag ñooy bëgg xëy na ñoo fay féete di xaw a mel ne kuy campagne nit ñi ngir xëy na dara di fa ruus waaye am na ci teen yoo xam sax ñi xam-xam nañ daanaka du lu ñu war a naan waaw du lu ñu war a naan loolu nag xam naa ne dañ ko bàyyi xel bu baax a baax waaw wala nga jël sab teen wutal ko aw tur woo xam ne bokkut ak du tur wu sëñ bi digle ca mën naa am tur woo nga koy wutal mën naa am leneen lum jur loo xam ne yow doo xam lu mu doon waaw kon yooyu ci sàmm barab yi nga xam ne barab yi ñuy ziyaare la lu mat a bàyyi xel la bokk na ci sàmm mooy li mu laaj ñi nga xam ne dañ fi ñëw di fi ziyaare si ak ñi nga xam ne dañ fi ñëw di fi indi seen ñu wàññiku war leen fee denc foofu it ñu sàmmonteeg teggin ya mu laaj waaw ndax fu nekk la nit di jóge ñëw fi ñi fi ñëw war nañoo xam teggin yi ak atte yi mu laaj ñi fi nekk it war a bàyyi xel teggin yi ak li mu laaj ndax nag barab bu ñuy wut si lu baax yaakaar fi lu baax ku fi ñëw rek sa xel dafa war a gën a dal waaye léeg-léeg nit ñëw am fi jaaxle xëy na ñëw ku ko war a taxaw léeg-léeg kam jokkool mu war koo ñëw taxaw fu man ko fee yendal tam ca ñang leen di xaar barab bañ jóge yooyu yëpp maanaam dafa bokk ci wormaal dëkk bi mooy li ñuy yaakaar ci dëkk bi ñu taxaw ci ba mu mat sëkk dara bañ caa sooxe ci ni ñu war a toppatoo ñi nga xam ne ñoo fi ñëw jaxasoo barab yu mel nii bëgguñu fi jaxasoo waaye léeg-léeg jaxasoo bi lu nekk Muxaddamatul Xidma dañ koy jéem ci mu bañ a am waaye nit ñi ñoo war a am xam ne liñ leen di defloo lu ñu war a xam la defal ko seen bopp dafa bokk ci sàmm war may dëkk bi waaw lu ñu fiy def rek dafa war a méngoo ak i teggin léeg-léeg am ñoo xam ne niñ fiy yalwaane donte yalwaan xam nga ne sarax ak loolu lu baax ci lu diine digle la ku ko war a def it def ko waaye
boo koy def nga sàmmonteeg barab bi ndax am na ñoo xam ne ku fi ñëw ni ñu lay songe ni ñuy dem bay laal sa yaram ak di la tëye mel na ku la bëgg a poñe léeg-léeg loolu méngoowut ak barab bi ci ñu bari léeg-léeg ñi fi ànd ak ñu fi dëkkul ñu fi mës a ñëw danañ ci am ay kersa ndax ku fi ñëw am yaakaar sellaay bi ngay séentu nga ñëw nga gis loo xam ne donte bu bari wutit dañoo war a fexe mu bañ a am waaw bu ko defee barab bi daal lim laaj ci wormaal ko ñu xam ko di ko sàmm waaye dëkk bi ni mu baree ay barab yu ñuy ziyaare ak jàkka ñu war koo wormaal war koo nos war koo saytu ci anam goo xam ne méngoo na ak dëkk bi noonu la amee ay daaray alquran yoo xam ne moom it bokk na ci sàmm war may dëkk bi taxawu daaray alquran yi bañ mel ni ñu war a mel ndax dëkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa lim gën a fonk mooy alquran waaw lim gën a fonk mooy alquran kon fa ñuy jàngee alquran foofa lañu war a gën a fonk waaye bu fekkee ne léeg-léeg nga dugg ci daara joo xam ne boroom néew na doole liñ ko jox bari na buñ ko jàppalewut condition ya ndongo yay nekk loolu méngoowut ak war may dëkk bi léeg-léeg nga gis gone yu ndaw ci waxtu yoo xam ne yu teel la wala yu guddi la ñu nekk ci mbedd yi di yalwaan loolu rafetul ci gis ci dëkk bu mel ne Touba ñiy jàng alxuraan ñoom lañu waroon a gën a toppatoo ñu bañ a tumuranke manu na nga xam ne bu yalwaan munta ñàkkit ka koy def du doon foo xam ne da ngay nekk ci barab yoo xam ne waaye xëy na kenn ku nekk na yalwaan baaxoo demee dem ci kër yu la wër ñu jox la loo jëfandikoo nga jëfandikoo ko waaye nii ñu koy defee ci dëkk bi xaw naa wuute ak worma ji nga xam ne dëkk bi laaj na ko waaye ndax ñiy jàng alquran dañ leen a war a taxawu dañ leen a war a saytu ba ñu ku fi ñëw xam ne fii kat barab bu ñuy wormaale alquran la ndax barab bu ñuy tarale alquran la loola xam nañ ne daara yi fi ëpp ñu ngi leen di taxawu waaye yi ci des yooyu lañ war a góorgóorlu ci ñoom ndax dafa bari na ñoo xam ne dañuy jóge feneen ak seeni ndongo ñëw fekk kër gu yëggul wala dara ñu nekk fa waaye loolu it day laaj ñu taxawu leen xool ba xam ku fi mënta nekk ci anam goo xam ne moo méngoog dëkk bi it ñu fexe ba nga nga nekk ci nekkin woo xam ne day méngoog dëkk bi waaye ni mu amee ay daara yu ñu war a saytu jàppale leen dëkk bi marché yi fi nekk war nañoo fexe ba ñu fay wormaal dëkk bi fexe ba mu nosu waaw ndax am na melokaan yoo xam ne jékkul ca Tuubaa lu jékkul rek bokkut ak worma moom da ngay fexe ba lépp jekk waaw da ngay fexe ba lépp jekk kon suñu marché yi ñu fexe ba nos ko fexe ba moytu di ko seetal waaw ndax loolu yendu ci barab ba ngoon nga daal di ñibbi sa kër bàyyi barab ba mel noo xam ne ëllëg nga xëy siwaat ak ku nekk fu nekk waaye teg lu kon loolu jaxasoo googu bokkut ak wormaal dëkk bi rawatina nag lañ fay jëflante ya fay am dañoo war a fexe mu dëppook yoon dëppook sharia waaw jaay maag njënd ma ñu bañ faa jaay ci anam goo xam ne bu yoon tere la lépp lu ñuy def ñu dëppale kook sharia dëppale kook njàngaleem lislaam loolu mooy wormaal dëkk bi barab bu nekk rek ñu fexe ba la mu laaj ci ak sell ci ak set ñu sàmmonteeg loolu fexe ba kenn du fi jëfandikoo riba ci dëkk bi ndax ni ñuy teree ku fi jëfandikoo lu mu war a jëfandikoo xeetu wala yaasu billah sàngara wala ñu ne mel li yeneen yi araam it noonu lañ ko war a moytoo muy lu mel ne riba lu mel ne wuruj lu mel ne naxaate lu mel ne jaay yi nga xam ne lislaam da koo tere loolu ku nekk ci dëkk bi di fi liggéey bokk na ci sàmm ormay dëkk bi la ngay liggéey nga teg ko ci yoon teg ko ci anam goo xam ne gu sell la waaw moytu li nga xam ne mooy bu barab boo xam ne day barab bu nit di ñëw di fa wut si lu baax di fa sàkku si tuyaaba kooku kuy jëflanteeg moom da ngaa war a jëflante moom ci anam gu sell anam gu yiw lépp loo xam ne diin da ko tere nga moytu ko
waaye ñu sàmm ormay dëkk bi ci xew-xew yi fii xew xew-xew yi fii xew moo xam ay ngént la moo xam céet la moo xam dëj la lu ci nekk am na lu ci lislaam digle am na lu ci sëriñ bi digle loola bokk na ci wormaal sëriñ bi wormaal dëkk bi ñu sàmmoonteeg loola waaw loolu lu mat a bàyyi xel la bari na yuy xew bu ñu ko nataalee ba tasaare ko da nga naan lii xanaa xewewut Tuuba loolu lu mat a moytu la dañu war a fexe ba lu ñu fiy def rek ñu sàmmoonte ci ak ormay dëkk bi moytu jaxasoo bi moytu yàq gu metti gi mooy bàyyi xel col yi nga xam ne ñi ngi koy sol ci yenn xew yi loolu lu mat a bàyyi xel la bokk na ci li nga xam ne dañ ko war a wormaale dëkk bi boo demee ci secteur boo dem rek day mel ne ñi nekk Touba ñoom war nañ cee joxe misaal ci yeneen dëkk boo demee ci transport bi fi mu ne ku ñëw Touba waroon ngaa gis ne seeni transport ci seen dem ak seen dikk lépp dañ koo teg ci yoon nos ko léeg-léeg da ngay gis oto yoo xam ne nañuy toogee ci biir nañuy roofaloo loolu jëkkul ci dëkk bu mel ne Touba circulation boo xam ne ni muy jaxasoo maanaam ku fi ñëw daal da nga naan ñii fi dëkk moom doy na waar loolu yépp nag dafa méngoowut ak dëkk bi loolu kon dañoo war a fexe ba bàyyi xel kenn ku nekk wet ga nga nekk nga di ca sàmmonteeg orma ji dëkk bi laaj ña nekk ca transport ba fexe ba transport bi ñu nos ko ci anam goo xam ne dina méngoog dëkk bi ñi fi yor ay di dawal ay sareet ak yu ni mel nga xam ne bàyyi ma ya ñuy yor mala ya ñuy yor ñu sàmmonte ca ak ormay dëkk bi ci bañ leen a teg loo xam ne jaaduwul ndax am na loo xam ne ku fi ñëw da nga naan xanaa lii maanaam waa Touba day mel ne yërmande ji ñu war a am ci mala te ku ne xam na ne fii mooy dëkkub yërmande la war a dëkkub yërmande la Sëriñ Touba dëkkub yërmande la Sëriñ Touba sa naf'in bila darari kenn du loroo ci moom dañ fiy jariñoo rek kon loolu kenn ku nekk secteur ba nga nekk da ngaa war a bàyyi xel loolu nga doxale ko ci anam koo xam ne dafay dëppoog war may dëkk ak Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu fexe ba anarchie du am waaye environnement Touba ci boppam dañ ko war a sàmm ba méngoog war may borom dëkk bi ci wàllu set wax dëgg yàlla gis na ñuy góorgóorlu ay daayira waxtu ne yaa ngi gis ay daayira koñ bañ dëkk waaye loolu dañ cee war a gën a góorgóorlu ci setal dëkk bi loolu nag dafa war a àgg ci kenn ku nekk bu naroy na taqal sax mu xalaat ne man taqal bii ma nar a taqal méngoo wut ak war may dëkk bi ma bañ a taqal waaw dañoo war a fexe ba kenn du taqal loo nar a sànni xam ne barab bi barab bu sell la nga ne naa ko téye ba génn ku fi indaale dara loo xam ne loo fi nar a bàyyi la mu doon luy taqal nga fexe ba yóbbaale ko waaw loolu am na dëkkub lislaam bu ma soon dem boo xam ne ci benn restaurant mooy jumaa ji dafa am restaurant waaye des yi ñoom dañuy fexe ba kuy ñëw aw des da ngay wut mbuus yóbbaale ko fa nga dem ndax dañ koy barkeeloo ci ba ma ko ne ma ne nag lii ñun ñoo ko war a gën a def maanaam ku ñëw Touba man Touba waris fi woon a wetti ndax jàpp naa ne luñ fi togge bu rawatina muy màggal wala dara loola barkeelu la war a doon maanaam kuy ñibbi da ngaa waroon a fexe ba yóbbaale ca dara boo demee sa waa kër barkeelu ko kon bu boobaa wetti du fi am waaye da ngay gis léeg-léeg xew jàll nga gis ay jàll yoo xam ne loolu méngoowut ak war may dëkk bi kon yooyu mbir la yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel ci ñi nga xam ne mooy environnement bi dañu war a fexe ba mu sell mooy ca loolu nag mooy kenn ku nekk yaa war a yëg bi kër gu nekk xool moom ci boppam ndax mi ngi sàmmoonteeg war may dëkk bi nit ku nekk xool ndax mi ngi sàmmoonteeg war may dëkk bi kon loolu ay yenn la ci yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la ci orma dëkk bi mooy daal dëkk la boo xam ne dëkk bu sell la dëkkub jaamu yàlla la dëkkub xéewal la waaye dëkk boo xam ne nag bu am worma la boo xam ne kenn ku nekk da ngaa war a bàyyi xel orma jooju kon xëy na lu ñuy daaneele rek mooy wax ne dëkk bu mel nii nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu lim daj ci wër ko ba suñu boroom wan ko mu doon dëkk bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci beneen dëkk bu dul moom
ñaan fi lim fi ñaan bëggoon ko lool ba mag ñi nekkaloon xamoon bëgg googu ñoom it ñu xam orma jooju di ko sàmm njabootu Sëriñ Tuubaa gi radiyallahu taala anhu tàmbale ko Cheikh Moustapha ba Cheikh Mouhamadou Muntaqa xafizahu llahu taala wa ayyadahu wa nasara mu xër lool ci ñu sàmm ormay dëkk bi loolu bu demee noonu war nañoo bàyyi xel kon naka la ñuy def ba sàmm googu mën a am wax naa niñ koy mën a sàmmee waaye naka la ñuy def ba mu mën a am loolu dafa am lu mu laaj dafa laaj wàllu yar éducation munta yar nit ñi ñu boole ko ci programme yi ñuy yare nit ñi ak di leen ci jàngal ñuy xam ormay dëkk bi ak niñ ko war a sàmmee yaraale leen bañ màggale léeg-léeg nga gis dëkk boo xam ne du dëkkub diine du dëkk waaye dañuy yar nit ñi ba nga xam ne kenn xalaatut a yor dara di ko sànni ci mbedd ci du dëkkub diine dëkkub aada la nii rek waaye yar nañ gone yi ba ak gone gu ndaw bu yoroon dara nar ko sànni dana ko jaral jox téeméeri mètre wala kilomètre ngir gis fu mu ko dugal mu teg ko fa ca loolu ab yar rek la waaw waaye fii da ngay gis ku nekk ci wetu jumaa ji mën a naan mbuusum ndox sànni ko ci suuf te gis nañ ñu tegal leen fi ay barab ay yoo xam ne defukaay yu mel noonu la waaw kon loolu nit ñi ñoo war a dañ leen a war a yar ñi ci toll ci ñu yar leen mag ñi nag dañ leen a war a tawaya moom dañ leen a war a yee di leen fàttali ci ñi nga xam ne bàyyiwuñ ko xel waaw xam ne ku fi nekk war naa am yar bu mu laaj ndax loolu bokk na ci sant xéewalu dëkk ak Sëriñ Tuubaa nga bàyyi xel orma ji nga di ko sàmm bu baax a baax kon laaj na yar waaye laaj na jàngal mag ñi yee leen li ñuy wax maanaam tawaya waaw loolu waaye li nga xam ne it ñoom ñoo yor ak ay kilifteef kenn ku nekk fa sa kilifteef tollu war ngaa boole ci sab liggéey sàmmule sëriñ bi war may dëkk bi waaw kenn ku nekk fa sa kilifteef tollu war nga ko bàyyi xel mooy bu dee boroom njaboot maanaam boroomi taalibe bokk na ci lam lii war di leen soññ di leen ko fàttali waxtu wu nekk mooy ñuy sàmm ormay dëkk bi waaw ñu koy sàmm bu dee boroom kër bu nekk ci këram war naa fexe ba njabootam sàmm ormay dëkk bi ci seenu doxaliin seenu col seeni waxiin seenu nekkiin léeg-léeg ngay dox ci mbedd yi dégg kàddu yoo xam ne sa fit wi day dem ndax waroo jàpp ne kenn ñi mel na ko wax bi may wax ci mbirum transport loolu ñu war a yar lañ ci wàllu yenn wax yi nga xam dañ koo tàmm ñu xam ne boo ñëwee ba Tuubaa wax yooyu waroo koo waxati waaw xeeti wax yoo xam ne tegginuwut kenn waru ko fee wax kon boroom kër dafa war a sàmm njabootam yar leen ci bàyyiloo leen ci xel waaye ki yor barabu liggéeyukaay ña fay liggéey dafa war a bokk ci lam leen di sant di ko sartanteeg ñoom ku fi liggéey nga wormaal nga sàmm war may dëkk bi ci sa waxiin ci sa colin ci sa jëflente loolu dañ ko war a bàyyi xel koo xam ne chef de quartier nga bàyyi xel loolu ci sa quartier ba nga xam ne moom nga yilif ñi yor ay daara ak i école di fay jàngale di fay yare ñu fexe ba sàmm ormay dëkk bi bokk ci li ñuy yar ci gone yi waaw ndax nit ki boo bëggee dara ci moom da ngay fexe mu màggaale ko bu ko màggaalee danañ dem ba kenn ku nekk yaay xam li la war bu boobaa lenn loo xam ne méngoowut ak ormay dëkk bi dana fi néew lool bokk na ci li warit mooy ñépp maase ci jàppalenteeg ñi nga xam ne ñooy féete ci wàllu googu mooy ñiy sàmm ormay dëkk bi ñépp jàppalenteeg ñoom ci sàmm orma jooju waaw képp kuñ digal nga xam ne liñ lay digal kat ndigalul sëñ bi la ngir sàmm orma yi nga ànd ci ak ñoom ci àndin wu rafet muy bu dee Muxaddamatul Xidma képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci barab bi luñ la defloo da nga caa war a ànd ci xol bu sedd xam ne kii lim lay defaloo njariñ la sa njariñ la ndax mooy bëgg-bëggu sëriñ bi Baay Faal yi ñu dénk ñuy saytu sàmm ormay dëkk bi képp koo xam ne laabiré nañ la nga nangu laabiré gañ leen bi ndax Seex Muhammadu Muntaxa leeral na ko bu baax digal na leen ñuy laabiré waaw kuñ jàpp ci loo nga nekk ci loo war a nekk ñu laabiré la kuñ tere nga bàyyi kuñ laabiré nga nangu laabiré nga xam ne ci ndigal lañ nekk ca lañ nekk njariñul ñépp la
képp koo xam ne daal fa nga nekk dañ la faa nekkloo jox la cër ab kilifteef war naa bokk ci sab liggéey lii nga xam ne dafa ñor sëriñ bi te mooy ñu sàmm ormay dëkk bi nga boole ko ci sab liggéey waaye lii nga xam ne ñoo yor mbirum communication muy média bi ñooñu am nañ ci liggéey bu rëy waxtu wu nekk war nañuy bàyyiloo xel nit ñi ormay dëkk bi di ci def jagleel ay émission di ko jagleel ay bind ak i jàngale ba nit ñi xam ormay dëkk bi di ko sàmm kenn ku nekk daal fa mu nekk war na bàyyi xel loolu waaye ñu xam ne sàmm ormay Tuuba sàmm ormay lislaam la Tuuba symbole lislaam la mën naa ko wax ndax ku ne xam na ne ci barab yi lislaam samp ci àdduna bi nga xam ne kuy jullit te xam ko ca lislaam ñor la yaa ngi sagoo Tuuba ndax xam nañ ne dëkkub lislaam la dëkkub diine la loolu kon sàmm orma jooju ni mu ware waa Tuuba noonu la ware képp ku dib jullit mën naa wax ndax képp ku dib sénégalais ndax Tuuba ci boppam sagub Sénégal la ci boppam kon sàmm orma ji ñépp la war kenn ku nekk fa sa autorité toll kenn ku nekk fa sa cër ba la suñ borom dénk war nga caa boole ci sab liggéey sàmm worma ji ñoo xam ne sàmm worma ji kon ak jaamu yàlla la ndax suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne képp ku sàmm màggal lu mu wormaal loola saw yiw rek la kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy sàmm wormay dëkk bi ca yàggal fi suñu kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha ba li mu yéene lépp suñu borom sottal ko kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggulu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Sam waxtaan wi matale na sëkk ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu Muxaddamatul Xidma mel na ne liñ ci doon séentu ak di ko ci mébét lépp matale nga ko ci tomb bi làmboo na lépp luñ ci aajo woon kon day mel ne bind bi jàll na li ci des rek mooy dégg ko te jëfe ko ci ni nga ko junjee ci biir waxtaan wi rek ci point yu yaatoo yaatu leeral na lan mooy worma ci lislaam waaye lan mooy wormay Tuuba bu ñu doon tënk lim wax ne mooy wormay Tuuba mooy tandiku lépp loo xam ne dëppawut ak li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi te mooy li lislaam bëggut waaye nag di fi jëmmal li sëriñ bi bëgg te mooy li lislaam bëgg moo xam ci wax wala ci jëf waaye itam dikk na it ci tomb bu am solo mooy mag ñi worma jiñ amoon ci dëkk bi mooy bëgg ko ni ko sëriñ bi bëggee ba am na ci ñoo xam ne sax daw ñu fi bari ay tànk dañ daa dànd dëkk bi di siyaar si nga xam ne seen worma bañ lu ko yàq moo tax duñu féete ci biir dëkk bi waaye itam dikk na ci jamono jii ñu nekk ni ñu war a sàmmee wormay dëkk bi tudd na ay jumtukaay yu baree bari waaye lim ci gën a fesal rek mooy kenn ku nekk xam ne sàmm wormay dëkk bi sa warteef la yow mi dëkk ci biir dëkk bi ndax sàmm wormay dëkk bi maytandiku li fi sëriñ bi di tere tegtale wut dañ laa xañ sa liberté waaye sàmm sa kaaraange la ak itam fexe nga jot sa àq ci dund gi ci anam nga gën a teey kon loolu lu am solo la waaye tudd na it ay bërëb yoo xam ne sàmm worma ji daf caa war a gën a feeñ tudd na fu mel ne jàkka yi waaye bu ñu wax Tuuba day mel ne worma ji mi ngi tàmbulee ci jumaa ji foofu it kon war nañ fee gën a fésal worma ji ci biir jumaa ji ak li ko wër rawatina nag ci weer yi nga xam ne dañ koo wormaal lu ci mel ne Ramadan bi léeg-léeg da nga nemmeeku ne ci bëccëgu Ramadan da nga gis ñuy jaay ay jëfandikukaay ci li wër jumaa ji te loolu du lu dëppoog
barab bu mel ne jumaa ji wala li ko wër. kon sëñ Sam day mel ne waxtaan wi matale na, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan suñu borom gën laa dëgëral. mu mel ne kon suba waxtaan wi ñu war a amal mi ngi jëm ci albiatu saaliha wa atharuha fi xayaati l insaan, mooy environnement bu baax jeexi ji muy am ci dunduk doomu aadama bi. mooy nit ki daal li ko wër su fekkee ne mel na nam war a mel jeexit ji muy am ci ak dundum. ñu war cee ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke Ñang insha allahu taala. ñuy sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon waxtaan wi yépp, tàmbalee ko ci MKTV bi nga xam ne mooy seen bi aju ci daayira Muxaddamatul Xidma, di sant itam mboolem waa daayira Muxaddamatul Xidma bi yépp, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.